ay ko ay pit apit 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 pit pit maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp Youssou Ndour mooy gune goo xam ne day gën a suqali kollare bi mu ànd ak Macky Sall ba tey bàyyiwul fu Macky Sall war a dem rek Youssou nga fa taxaw di ko jéem a jàppale comme que moom mooy def loolu te bi ñu gën a see yàggul ak suma ñi nga xam ne ay màggatu politique nañu Ablaye Wade na bàyyi mbedd yi muy topp tey yi muy topp ëllëg ñun ñoo ko gën a jantal foofu gën koo sën moom li mu làkk ci at yal na yàlla yokk atam waaye Ablaye am na téeméeri at yu topp macha allah comme que moo mën a wagaree ci yoonu Dakar gi pënd gi di ko topp ak suma ñun ñi nga xam ne ay booyu 45 ans lañu woo naa Moustapha Niass léegi ne ko gos bi buñ ko seetaanee te mu yaakaar ne dañoo noppi nañu yëngal Moustapha ne ma maa ngi yëngal Kaolack ma ne ko ma yëngal Kédougou ma toj Kédougou PIT ma yëngal Kédougou PIT nag dafa nekk parti boo xam ne seeyal naa ko suukar la bu seey ci biir APR maa tey atoo maa lankum tey Macky Sall di xale boo xam ne dafa xam li nga xam ne mooy teranga àdduna ak cëru mag ma ne ñun ñëpp Macky Sall daf ñu jox ordre ne nañu accélérer la cadence pour émerger la cadence moo tax ma wax ko ci bambara ina xafara dahara mana kadara ha faraha ibaya hana faraha droho fa hana faraha ayama hana faraha motama nasoho peite pit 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 Macky Sall nee na tous les ministres ak képp kuy candidat buñ la gagné nañ la dàq ñun nag duñu nangu ku ñuy dàq kon dañuy accélérer la cadence ak président Macky Sall on accélère